salaam seetu yàlla yi dañoo bëgg ngeen tàcc ba ngeen wax salaam ba pare ba doon may wax. dama ne la Cheikh Ahmed Tidiane Dia directeur des ressources humaines. waaye dama ne ma dégg ci baax. waaye bu ñu ko mën a préparé ci ma la wér. tey jaajëf jërëjëf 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 ma tàngaay. dama ni sëriñ bi mun ne mooy liy teel ñu koy jàngal jàppoo. Babacar Diop dina damay def sëriñ Babacar Sëriñ Ba. maa ngi lay gërëm ma la lekk ba jàpp. bañ benn wala wala ma. bëgg ma benn ba ngay benn xar yàlla ma ko jox ak ma di sëriñ Babacar. dama ni Bakar yaa
na combat bu nekk ci digg géew bi mais dama bëgg après ñu ñëw nag ci Liss Ndiago ak Pokola Baldé bu ñu jógee ci Liss Ndiago ak Pokola Baldé il faut ñu jéem a ñëw nag ci Talfa gamer bi ak Youssou Ndour mais dama bëgg nag ñi ànd ak Liss Ndiago ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan à travers YouTube ñu laal cœur rouge yi ñi ànd ak Pokola Baldé ñu laal cœur bleu yi ñu xool sondage la nag ma xool ñaari boy kan moo ci gën a xarañ waaw mbokk yi su baaxee rek ñu dem. mbokk yi Ambroise ak Tyson Guinguineo mbokk yi Tyson Guinguineo sunu ndeyjoor Ambroise sunu càmmoñ ñu ngi lewtu mbokk yi arbitre bi sifflé na combat bi Badou Mbaye borom Tëngéej moom laa toogal. Baye Balla maa ngi lay kontaane bu baax a baax ndeysaan Tyson Guinguineo ak nga xam moom mooy Ambroise waaye Baye Balla li Ambroise def pour lan la. li Ambroise def est-ce que du stratégie rek daw génn bi mu génn. mais Baye Balla fi làmb tollu léegi nii nga xam ne 5 minutes ngay bëri boo génnee am avertissement 5 minutes ngay bëri beneen 5 minutes est-ce que loolu dafa course yi duñ ci waxtaan ak xale yi. maanaam yenn sorties yi parce que fu mu toll bu ñu bëree 5 minutes ndeysaan jàppante nañu. kon génn bi mu génn avant la ilaha illallah waaye Ambroise daan na ko waaye Tyson Guinguineo lii lan la waaye Ambroise daan na ko ndeysaan xale yi tànn fi ma seen i maay booy xoolal lii yow jëlal lii. la ilaha illallah waaye Ambroise waay mais nag Tyson Guinguineo dara newu fa de ndeke. waaye daa mel ni dafa yàgg ci làmb ku bëre ak góor a sok daan góor a sok c'est-à-dire que nekkatul woon ci làmb xam naa ne góor daf ko indi tey rek pour am mu jokkat ci moom ci làmb waaye kii boo xoolee xam nga ne indiwul dara waaye victoire bi nag baax na si Ambroise ndax dina am feneen fu mu ko yóbbu ci làmb moom Ambroise moom it xëy la boo xam ne nii foog ñu jàppale ko xëy la boo xam ne nii foog ñu encouragé ko waaye Balla gis nga mobilisation bi indi na mobilisation bu rëy foog ñu encadré ka foog ñu jàppale ko ndax moom mbër la gis nañ ko ci moom waaye victoire bi am na solo ci moom ndax am na feneen fu mu ko yóbbu ci làmb am na fu mu ko mën a yóbbu ci làmb waaye cœur rouge pour Pokola Baldé cœur bleu wala cœur rouge pour Liss Ndiago cœur bleu pour Pokola Baldé mais combat bu neex mooy diggante Liss Ndiago ak Pokola Baldé. lamb ju rëy gis nga Baye Balla dañoo jël lépp jox Pokola waaye Liss Ndiago am na dimension ci combat bi am na lu mu bëgg ci combat bi nañ ko bàyyi xel nag bu baax et ndax mbër mu mën a bëri la li ko manqué ci combat bi nag mooy doole te gis naa ni am na doole actuellement nii. waaw Liss ni ma ko gisee forme bi ma ko gisee nii musuma ko gisee état bi ma ko gis mu yor nii. am na doole musuma ko gis ci lamb. am na doole Baye Balla nañ ko bàyyi xel bu baax et te mbër la boo xam ne nii bu fekkee bëri bu sew moo ko ëppale ñun li ñuy jooy rek mooy doole. moom la ñëpp di jooy te gis naa ne combat bi bëgg na ko et li mu laaj dem defi na ko ut na doole yokku na maas ne ko Pokola jox cër bu baax. mais Pokola dafa agressif nag looloo ma jaaxal. jàmbaar la. du ragal du daw ku. jàmbaar la. te day jàppante di bëri. jàmbaar la waaye am na ay mbër yoo xam ne nii seen loxo yi dañoo xor na bàyyi xel loolu bu baax am na mbër yoo xam ne fu ñu la dóor lamb ji yéex wala lamb ji yàqu loolu na ko bàyyi xel bu baax waaye combat la bu am solo gis nga Baye Balla xale yi dañoo yokk lamb. ñoom ñaar bu ñu jàppante bëri avantage kan la. waaw bu ñu jàppee bu fekkee ñoo tolloo doole bëri bi nga xam ne moom laa gis ci Liss Ndiago bu sew moo ëpp par rapport ak Pokola li mu mën a ci bëri daanaka bëreegul parce que boo xoolee combat bi dañ koy jékku mais jàmbaar trop la jàmbaar la mbër la boo xam ne nii nañ ko bàyyi xel ci làmb mën naa am ci làmb lu nekk ndax li nga xam ne nii moom la mbër war a mel loolu moo nekk ci moom muy jàmbaar ak jom ji Baye Balla daal attaque combat bu am solo la combat la bu neex combat la bu rëy. combat bu neex la maa ngi ñëwaat ci yow Pokola Baldé ak Liss Ndiago. waaw ñaari